أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ومن أحسن في دين الإسلام. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سدد لساني نوّر جناني سفي أماني وسد برائي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki waa daairatu Hadaiqul Fadail fédéral bu Cheikh Ibrahima Khalil Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Fadal radiyallahu anhu, seen mbokkum jullit di seen mbokkum taalibe Ibrahima Khalil Ñing mooy dellu dugg ci barab bu màgg bi bu sell bi di kërug lislaam, waaye di daara yi Cheikh Mouhamadul Fadal di daara Cheikh Ibrahima Khalil Mbacké. di leen nuyu ci nuyu bi nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala mënu ko tànnal ci alquranul karim, muy wa isa xuyitum bi taxiyatin fa xayu bi axsana minha aw rudduha, tamit firi rek assalaamu aleykum. waaye ñi ngi jiital ci siyaar bi ak ñaan gi sahibul fadila Sëriñ Muntaxa Mbakke moom Cheikh Mahamadul Basir moom Cheikhul Xadim Xadimu Rasul, moom mi nga xam ne moom la sun borom dogal caabi kër Cheikhul Xadim nekk ci loxoom mu jiite njabootu sëriñ bi. ñi ngi ñaan ci barke alquranul karim, di ñaan ci barke rasulullahi salaa sallam, barke Cheikhul Xadim ak xasida yi, sun borom dolli fanam dolli wéram ba yéene juree jëm ëmbal lislaam yàlla na ci am lu kawe njortam ci keppaaruk yoon murit ci barkeb Cheikhul Xadim Xadimu Rasul. ñi ngi ko koy ñaanal bu baax ak mbooleem ñi mu bokkal Sëriñ Tuubaa, góor ak jigéen ak ñun murid yi ak jullite àdduna bi yépp, yàlla mën na ko, yàlla na ko def. noonu tamit la ni ñaanale képp koo xam ne rek yaa ngi sol sa dàll te dundal lislaam tax laa jóg, foo mën a ne ci àdduna bi rek yàlla na la yàlla dëgëral. duñu fàtte tamit di ñaanal mbooleem waa kër Sëriñ Tuubaa yi nekkoon fii ci àdduna génn jiitu dem barzaq, ak mbooleem doomi julli ya yàlla na leen yàlla dolli yërmande ak leer, dafa leen teraanga yu bari ci barzaq ci barkeb Cheikh Mouhamadul Fadal. njaboot yi ñu bàyyi àdduna ñëpp yàlla teg ci loxo góor ñu jigéen ci barkeb Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. ginnaaw kàddu yooyu ñu dugg ci barab bi nag bëgg a waxtaane jàmbaar, waaye bala ñoo dugg foofu dañuy njëkk a siyaar bi ci ki nga xam ne moom la sun borom dogal njabootuk Cheikh Ibrahima Khalil, góor ñi ak jigéen ñi mu nekk ci bopp ba, ñu tuddee ko maamam Cheikh Mouhamadul Fadal nga xam ne mooy xalifa Cheikh Ibrahima Khalil. ñu koy wooye Galas Khalil wala Baye Galas, waaye daa yor tur yooyu ba noppi nag tey muy Cheikh Ibrahima Khalil bokk ak ay rakkam. ñu ngi koy ñaanal ñaanu yéene gun tibb ci suñ xol, waaye di ñaan ci barke alquran ak yéenante beeg Cheikhul Xadim ak Cheikh Mouhamadul Fadal, yàlla na ko yàlla dëgëral ba yéene ju rëy ja nga xam ne moom la Cheikh Ibrahima Khalil amoon ci
taxawu lislaam ak dimbali murid yi ci Sénégal ak ci àdduna bi lépp lu mu ca yéene woon rek yàlla na egg ci loxob Serigne Gallas ànd ak rakkam góor ñi ak jigéen ñi yàlla dëgëral leen guddal seeni fan lool ba mu doon kiimaan wéral seeni yaram dolli leen kàttanuk baatin kàttanuk saahir ci barke seen ñaari maam yi muy Cheikhul Khadim ak Cheikh Mamadou Fadal ak Cheikh Ibrahima Khalil Mbacké yéene nañ leen ko bu baax a baax ndax Serigne Khalil jëmmam dem na ci saahir waaye baatinam ba tey mi ngi ci àdduna ku ko woo mu yuy la loolu la yàlla dogal ci moom àdduna nag noonu la ko yàlla bindee ndax ki gënoon a jekk des ci àdduna mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul moom mi nga xam ne neen lu ma am maa ngi ko amee ci barke alquran ak barke rasulullah sallallahu alayhi wa sallam innal kitaaba wa rasula samadi qad rafaha kulli bi xayri xamadi nee na mbindeef yépp danoo sàkku di def kursu seen yitte nekk wut lu baax waaye jëmmi lu baax ci àdduna ak ci ëllëg yàlla da ko ji ci keppaaruk rasulullahi nga xam ne ku dàkkurul ak yenent bi rek doo mën a am dara ci yàlla moo tax bu demee ci xasida gi nga xam ne moom sëñ Touba moom la bind ci Touba mu bokk ci saxaadatul muridin muy raaya dan dégg ci biir mu wax ne raamal wara nay la fadlin musrihina lahu wal fadlu hinda rasulillahi qaraaru nga xam ne mboolem loo gis ci àdduna ak ëllëg yàlla da ko bind décoré ko rasulullahi muy ab kadoom su borom mel ni mbir képp la bind ngir moom muy yenent bi sallallahu alayhi wasallam waaye lu dul yenent bi rek ci àdduna ak ëllëg ci daraja yenent bi ci la ko yàlla bind leeram gu réy googu moom rasulullahi sallallahu alayhi wasallam buñ demee ci lenn ci xasiday Cheikhul Khadim Xaadimu Rasul dinañ dégg mooy wax naan min nuurihi kullu nuurin saatihin bi sana nuuru nujuum nuuru samsi wal xamar loolu lépp rek mi ngi feeñal garaat yu rëy yi nga xam ne yàlla mi ngi ko takkal yenent bi sallallahu alayhi wasallam te moom bu fekkoon kuy des ci àdduna ki ci gën a jekk mooy yenent bi te ba demee Madina ñu wax la fan ko denc moom la Cheikhul Khadim di wax ci bayitam wa minni ilayhi xidmatun qad la samat rawdatuhu ila alqiyaami xasumat génn na àdduna ñu denc ko Madina ana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul balo marikani dunya wa uxra samadu ma hindahu l ixtaaruhu l muhammadu boroom jaawartu bi furqaani rabbi al muhin malaktu nafsiya wa zahsahtu lahin ak dundam nekkoon juróom-ñeent fukki at mu wàññi ca may ko lenn ci njabootam wam sas 1927 la jóge njaareem fekk rasulullahi dem firdawsi ana Cheikh Mahamadul Fadal 1886 tabbi ajani 1968 kon génn àdduna du gàcce ndax suñ boroom kuy baax rek moo la gën a baax ñu baax ñi nga xam ne nekkoon nañ ci àdduna di jaamu yàlla bu leen yàlla woowee fan nekk moo leen di daqal àdduna te liste boobee ki ñu bëgg a waxtaane ci la bokk muy sëtub rasulullahi di sëtub Serigne Touba koo xam ne li ko war ci àdduna lépp def na ko muy Cheikh Ibrahima Khalil bala ñu dugg foofu ginnaaw bin ñaanalee Serigne Mountakha Mbacké ñaanal njabootu Serigne Khalil Mbacké Serigne Gallas ak i rakkam ñoom ñëpp ñu ngi ciy teg nag ci nuyoo beeg ñaan gi seeni waajur ndax njabootu sëriñ bi jigéen ñi ak góor ñi buñ fi nekkee tey ba man dara ginnaaw Cheikh Ibrahima Khalil seeni waajur a tax ñu njëkk ci fi nga xam ne biñ jógee ci suñ dëkk ci loxoom lan nu tegoon muy soxna maam Faati Mbacké bintu Cheikh Abdul Xaadir ilimaani teeg bu ëllëgee mu yor na yor bu rafet bokk ci njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul yàlla na ko yàlla dëgëral ñu ngi koy siyaar sëriñ bi bu baax
di ko jaale yàlla na sara bu yàgg seen loxo ñoom ñëpp nu yàgg fi sut koo fan di ko ñaanal te lépp lu ñu def rek yàlla nang ko ci barkeb Cheikhul Khadim barkeb Cheikh Mouhamadul Fadal waaye barkeb Cheikh Ibrahima Khalil mu nekkoon suñu bàjjan bu yàgg-yàgg yoroon nu yor bu rafet nu am ci moom cër bu réeré kon ñu ngi koy siyaar di ko jox wàccuwaayam bi nga xam ne moom la ko yàlla jox ci keppaaru Serigne Touba Khadimu Rasul yàlla na ko yàlla dëgëral gën a barkeel ak njabootam di siyaar lu bari tamit sunu waajur sunu sëriñ nga xam ne foo mës a gis Cheikh Ibrahima Khalil rek di nga ko gis ci keppaaram ci Sénégal ak ci àdduna fu bari muy soxna Mariamu waaye nit ñi soxna Jaara leen gën a xam waaye seen tur dëgg mooy Mariam ñu tudda leen seen maam waajuru Serigne Touba borom Poroxaan radiyallahu anha di doomi Cheikh Abdoulaye jàmbaar waajuram moom la Cheikhul Khadim waxoon bi mu gënee jamono 1914 mu ne sëñ Abdoulaye am naa ci moom yaakaar te yaakaari Serigne Touba lu yàlla di dëggal la ndax nee na sama yaakaar yàlla du ko tas war a jaay lam yu xayib Mbacke ñu ngi lay siyaar bu baax di la nuyu yëkkatiwaat suñuy kàddu tamit di la siyaar sëriñ bi bu baax ci boole gi leen yàlla boole woon nga nekk doon liggéeyal yàlla ci moom ba suñ boroom jële ko fii ci àdduna mu fekki rasulullahi fekki Cheikhul Khadim fekki Cheikh Mouhamadul Fadal fekki waajuram yi ko jiitu kon soxna Jaara ñu ngi la koy jaal di la ko siyaar yàlla na la yàlla gën a dëgëral barkeel sa njaboot gi nga am ci keppaaruk Cheikh Ibrahima Khalil moom Cheikh Mouhamadul Fadal nekkoon sa sëriñ nekkoon sa kilifa ewet nga nangu woon ko lool yaag mboolem ñu ngi bokkal sëriñ Khalil ñu ngi ciy teg tamit sunu waajur wu yàgg moom it di waajuru sëriñ Galas ak i rakkam muy soxna maam Binta Njaay ca Tuubaa ju njëkk ja moom it ñu ngi koy siyaar bu baax di ko nuyu di teg ci loxoom kàddu yu siyaar kàddu yu njaal ndax moom it kenn ëppalewu ko ci Cheikh Ibrahima Khalil nga xam ne ñooñu ñëpp ma tudd rek ci seen keppaar lañu yaroo ban fay ñëw booba xale yu ndaw a ndaw lan nu yor gu rafet ci ndigalal Cheikh Ibrahima Khalil kon soxna ma Binta di waajuru Sëriñ Galas ak soxna Aji Mam Buso ak soxna Ma Awa sëñ Muudu ak seeni rakk yàlla na la yàlla dëgëral gën a guddal soo fan gën a barkeel sa njaboot gi nga xam ne am nga ko ci keppaaru Cheikh Ibrahima Khalil di ci teg sunu waajur moom it di sëtub Cheikh Mamadul Bachir muy soxna Ayda Jeng waajur mu jigéen mooy soxna May nga dem ci Cheikh Mamadul Bachir moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moom it am cër bu am solo ci keppaaru Serigne Touba moom ñu ngi yëkkati suñuy kàddu ñu bokkoon nag moom nekk kaar bu ndaw comme ni ma ko waxee ci soxna ma Binta rek ci bu yàgg-yàgg ñu nekkoon fa nekkin wu sell nekkin wu rafet nekk ci keppaaru Cheikh Ibrahima Khalil di jaamu ci moom sun borom nekkoon fa nekkin wu sell bépp njaboot buñ fa am rek yàlla na ci yàlla teg loxo soxna Ayda moom ñu ngi koy siyaar Cheikh Ibrahima Khalil lu bari di ko jaal yooyu ñëpp rek yàlla na sarax bi yàgg seen loxo yàlla guddal seeni fan ngeen sax fi di ko ñaanal ak seeni njaboot lépp lu ngeen def rek ci barki alquran barki rasulullahi barki Cheikh Mahamadul Fadal waaye barki sunu waajur yi ñu nekk di waxtaane di Cheikh Ibrahima Khalil yàlla nangu ko dolli ay leeram ca barsàq ak mboolem ñoom fa fekk ci barkeb Serigne Touba Xaadimu Rasul di siyaar lu bari tamit ñi nga xam ne bi Cheikh Ibrahima Khalil di nekk ci kaw suuf yàlla dogaloon na nu jaar ci loxoom muy soxna Assane Gueye ñu ngi koy siyaar sëñ bi ak njabootam ak ñi ci des ñëpp rek ñoom soxna Bali Bousso ñoom ñëpp rek bu ma tuddee ñii rek bu ma tuddee soxna maam Jaara soxna maam Fati tudd soxna Ayda soxna maam Binta rek ak soxna Bali ñi ci des ñëpp duggaale nañ ci biir ndax xam nañ leen lu jiitu tey
ñoom ñëpp bépp njaboot bu am ci keppaaru Cheikh Ibrahima Khalil muy góor di jigéen ñoom ñëpp yàlla na leen yàlla guddal seeni fan wéral seeni yaram barkel leen ban eggale mébati Cheikh Ibrahima Khalil Mbacké moom Cheikh Mamadou Fadal. ginnaaw kàddu yooyu tamit nu ñëw ci ñi nga xam ne fu Cheikh Ibrahima Khalil Mbacké masa soxla gis leen, ndax kilifa ak diine buñ ko waxee tamit la koy taaral di ko dëgëral di ko wéttali mooy ñi bàyyi seen kër jël seen lépp àdduna ak alaxira jébbal ko Cheikh Ibrahima Khalil Mbacké mu mat waajur mat sëriñ. ñu xam ci ñu bari tamit ci seen kappaar lan màggee, ñu xam ci ñun lu bari, ñu nit ñu xam ci ñoom lu bari. comme ci njëkke nekkatut fii ci àdduna muy bàyyi Seex Cuun bëggoon Cheikh Ibrahima Khalil lool, jamono ji nekk gone nekk gaar bu ndaw ca màggalu njëkk ya, taxawaay bam daan am ci kër ga, bëgg yoon wi bëgg Cheikh Mouhamadul Fadal, lépp lu mu am rek mu jox ko Cheikh Ibrahima Khalil. sun borom dogal nag diir bi mu war a am ci àdduna jeex mu dem barsàq, yal na yàlla dolli leer ko, yal na ko yàlla dolli leer ba lépp lu mu daan jëfal Serigne Touba fii ci àdduna ak sëriñam ba yàlla nañ gisee ñoom ñaar ak Cheikh Mouhamadul Fadal ak mboolem ñu baax ña fa nekk, njaboot ji mbay àdduna ñëpp yàlla teg ci loxo. ñu ngi koy siyaar bu baax di nuyu sunu waajur moom it yàgg bu baax ci keppaaru Cheikh Ibrahima Khalil muy mama Astu Cuun, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko siyaar. di nuyu Serigne Cheikh Sarr moom it bëgg gi mu bëgg Cheikh Ibrahima Khalil loolu gën a xam na ko, te loolu du tey du démb, lu yàgg la lool. ak waajuram Baye Baara ñu dëkk Tiwaawan nga xam ne màggal bu ma saa dikk luñ jàpp dañ koy bàyyi, loolu yàgg na. ñëw kër Serigne Khalil gaar bu ndaw ba nim sancee Daaru Rahman fu ma sa nekk rek fekk na ko fa. bëgg Cheikh Ibrahima Khalil buy wax ci moom lay tàmbalee, waaye buy jeexal tamit ci Serigne Khalil lay yem. kon sëñ Cheikh sa waajur wa yàlla na ko yàlla dolli ngërëm ak leer, yow it yàlla barkeel la, barkeel sa liggéey, barkeel sa njaboot. cofeel gi nga am ci Serigne Khalil loolu ku nekkoon ci keppaar gi xam nga ko. bëgg sëñ Khalil lool, amut ci moom sago, def ko kilifa, def ko waajur, def ko lépp. sëñ Khalil tamit xamoon loolu bu baax a baax a baax. yow it ñu ngi la koy jàll di la ko siyaar, yàlla na sarax ba yàgg suñu loxo ñu ñëpp ci barkeb Serigne Touba, barkeb Cheikh Ibrahima Khalil. ñu ngi siyaar lu bari tamit Serigne Ndiaga Mbaye moom it nekk na wu sell ci kër Serigne Khalil, loolu ñëpp xam nañ ko. nekk taaliba boo xam ne matal na ni ab taaliba war a ànd ak ab sëriñam. di nuyu tamit lu bari sun mbokkum taaliba di nu jot toujours muy Serigne Fallilou Gueye moom it yàgg ak Cheikh Ibrahima Khalil lool, barki démb rek mu ma ci wax ay kàddu yu doy waar. yàgg ak sëñ bi lool, loolu tamit du démb du barki démb, ci at yu yàgg-yàgg la. yàlla na yàlla wéral yaramam, guddal fanam, barkeel njabootam, ñu ñëpp ñu yàgg fi rek di ñaanal Serigne Khalil. di nuyu tamit lu bari Serigne Cheikh Ndiaye di wëllëro Cheikh Ibrahima Khalil nga xam ne ngan ñi mu daan def birisel fu bari seen Cheikh daana ci daj coono bu bari ngir yàlla ak jëmmi Serigne Touba ak Cheikh Mamadou Fadal ak Cheikh Ibrahima Khalil. di nuyu tamit suñu mbokkum taalibe bi buñ bokkal ne fii muy soxna Kandi nga xam ne doom la ci sëñ bi da kaa dooma woon. saa bu Serigne Khalil ma saa dugg ci dëkk bi rek lu mu jàpp da koy bàyyi ngir xam ne Serigne Khalil mooy Cheikh Mamadou Fadal, lépp lu koy defal rek defal ko Serigne maanaam defal nga ko Serigne Fallou. moom it ñu ngi ko koy siyaar bu baax di ko jaal ak mboolem mbokki taaliba yi rek ñëpp, ak soxna Nday Mbay Tiwaawoon moom it duma ko fàtte, di jëwriñ ju yàgg bëgg Serigne Khalil. moom it ay kàddum yëpp ci sëñ bi lay tàmbalee rek ci sëñ bi lay yem. di nuyu ñu ci des ñëpp, sëñ Mor Thiam Congo Pointe-Noire, Serigne Badiane Fallilou. di nuyu sëñ Youssou Fandong Kaver, cër bu rëy ba nga xam ne Serigne Khalil amoon nag fa ak ñëpp rek. waaw kon maanaam nuyoo bi mën nañ koo tënk foofu nag bu ko defee ñu tabbi ci waxtaan wi. ñi ma tudd rek yóbbaale na mbooleem ñi ma tudd
waaw soxna Awa tamit di taalibe sëñ Xalil nekk Amérique barki démb rek ñu ngi jokkoo mu wax ay kàddu yu am solo ci Cheikh Ibrahima Xalil lim leen defal foofu ci Amérique soxna Awa moom ñu ngi koy siyaar baax di siyaar ñëpp rek ñi nga xam ne tamit ñoom laa bokkaloon nekk ci daara ji ñoom ñëpp di fa wut yàlla ci keppaaru sëriñ ñu nekkoon aafi nekkoon sange ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax di leen siyaar ñoom it am nañ cër bu rëy rëy ci Cheikh Ibrahima Xalil yàlla nañ fi yàgg rek sax ca la nga xam ne moom la nu sëñ Xalil yare woon ci bëgg yàlla ak bëgg sëñ Tuubaa ak fu mën a nekk rek nu doon ay murit doyloo sëñ Tuubaa yàlla na fi yàgg ñu ñëpp di ko ñaanal ci alxuraan xasida yi yàlla jotale ko ci barkeb Cheikhul Xadim. mbokk yi ginnaaw kàddu yooyu nag ñu bëgg a waxtaane jàmbaar kii nu bëgg a waxtaane mooy sëtub rasulullahi di sëtub si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul di jëmm joo xam ne bi ko yàlla indee fii ci àdduna mu def fi lim fiy def ba yàlla jël ko mu fekki maamam ya di Cheikh Ibrahima Xalil Mbàkke moom Sëriñ Falilu lépp lu ko son boroom digaloon def na ko ci jëf ak wax diine ji mu nekkoon mooy diine lislaam diine ji jéppiwu ko yoonu murit tamit dafa nekk ci biir diine lislaam yoon wi jéppiwu ko sëñ Xalil foo ma sa dégg ay kàddoom waxam ak jëfam luy siggi lislaam la adduna nag ni ma ko waxee rek noonu la ko son borom binde dund goo gis am na fu muy tàmbali am na fu muy yem waaye ñu ngi bëgg waxtaanee jullit xàqan ki ñu bëgg waxtaanee ñu ngi bëgg waxtaanee ku bëgg yàlla ñu ngi bëgg waxtaanee ku fonk jaamu yàlla ñu ngi bëgg waxtaanee ku maandu ñu ngi bëgg waxtaanee ku bëgg alxuraan ñu ngi bëgg waxtaanee ku rëyu fit waaye ñu ngi bëgg waxtaanee ku bari jom ñu ngi bëgg waxtaanee murit waaye yëmutoon ci murit waaye ñu ngi bëgg waxtaanee murit la woon ba noppi di saadix ñu ngi bëgg waxtaane ku jeex tàkk ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul waaye ñu ngi bëgg waxtaane ku jeex tàkk ci sëriñam ci waajuram muy Cheikh Mahamadul Fadal ñu ngi bëgg waxtaane ku silwise ñu ngi bëgg waxtaane ku xam yàlla ñu ngi bëgg waxtaane ku am cër ci yàlla am ko ci Sëriñ Tuubaa ñu ngi bëgg waxtaane ku fees dell ak yërmande bayit bi Cheikh Ahmadou Bamba waxoon ci lenn ci xasidaam yërmande ju mel noona kii nu bëgg waxtaane am na ko muy Sëriñ Xalil mooy yaa malikal mulki yaa man jalla xam xawadi irham jamihal wara Sëriñ Xalil xolam bu leer ba ko yàlla joxoon waxuma la murit waxuma la jullit waaye bépp mbindeefu yàlla Sëriñ Xalil yéena na la nga mucc tey mucc ëllëg noonu la ko yàlla melal kii nu bëgg waxtaane bépp jikko boo xam ne yàlla taggoon na ci rasulullahi ci jom ak fit ak fonk wëllëre ak bëgg yàlla ak jub ak ñime njaboot ñime responsabilité loolu lépp day walaabal bu baax ci suñ waajur wi di suñ sëriñ bii di Sëriñ Xalil ñi ngi bëgg a waxtaane ku fees dell ak barke ñi ngi bëgg a waxtaane ku am ñaan ñi ngi bëgg a waxtaane ku àdduna mësta soppi ci dara waaye ñi ngi bëgg a waxtaane nit ku bari njariñ kin bëgg a waxtaane nit ku fees dell ak sutura ñi ngi bëgg a waxtaane nit ku rëy jëf te ne wax waaye ñi ngi bëgg a waxtaane ku fonk kilifa mbooleem ñu bokkal Sëriñ Tuubaa ñëpp ko bëgg ñëpp ko naw te turam di Cheikh Ibrahima Xalil Mbàkke kooku leen bëgg a barkeelu waxtaan wax naa ne tamit waxtaan wi kenn laa ci njaboot gi rek li nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul wax na ko ci raaya ba tey bi muy wax nit yàlla yi fi jaaroon démb ak barki démb jël seen dund gépp di ko way rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne mbooleem luñ wax seen téere ya bari gum bari dafa mel ni nga dem ba ci géej gi gën a rëy ci àdduna nga jël kook
di tànk géej bëgg mu jeex lépp lu ngeen dégg ma waxtaane ko fii loola la toll. dafa mel ni ma jël kook dem ba ci océan Atlantique wala Pacifique di tànk la ci des nag xawma ko lottu naa ci baax goo xam ne yàlla defoon na ko ci sun waajur wi di sun sëriñ bi di Cheikh Ibrahima Khalil Mbacké moom Cheikh Mouhamadoul Fadal. mbokk yi jëmm ju baax boo koy waxtaanee doo tëb rek dugg ci liggéeyam nag waxoon naa ne waxtaan wi nag mënta gàtt ndax lii waxtaanu télévision la waaye suñu borom dafa dogal ñu ne fii ci Gabon waaye bu nekkoon Sénégal waaye nag xañ na dana mas a am dañuy dem ci télé def spécial Cheikh Ibrahima Khalil waaye benn la rek waxtaan yi moom dañ ko bëgg waxtaan rek mu des fii bu nu yàlla yóbboo ci réew mi nag bu nu feexee rek ñu toppatoo ba waxtaane waat Serigne Khalil ndax jëmm ju mel nii cër bi mu am ci diine ak mbooleem li nga xam ne moom la Cheikh Ahmadou Bamba bëggoon njabootam mel ni loolu lépp suñ sëriñ bi meloon na noona moo tax adduna da ko war a xam te liñ jublu ci waxtaan wi tamit ñu xam ne Serigne Khalil saahiram moo dem waaye baatinam ba tey mi ngi fi loolu lu wóor a wóor loolu mën a waat la ma ne jëmm boo koy waxtaanee jëmm ju baax ji nga xam ne fa dayoo baax yem fa dayoo kersa fa dayoo jom fa dayoo fit fa dayoo am wëllëre am ngor du seetaan kenn nekk ci ay jafe-jafe moo xam bu baati la moo xam mu saahir lu mu yëg day faju dégg naa ci kàddoom mu ne yitte lu mu rëy bu yàlla dogalee mu fekk ko fa moom Cheikh Ibrahima Khalil lu yàlla di faj la loolu moom kenn nettali ma maa ko déggal boppam maa ko dégg mu wax ko te ni ma ko déggee ñu bare bari dégg nañ ko ci njaboot gi. dañuy njëkk tàmbalee nag maanaam importance su nazab mooy wayjur yu baax ni muy dimbalee njaboot ci baax Serigne Khalil ni ko yàlla melal ci yooyu ma wax ci ginnaaw rek nga xam ne bépp jikko boo xam ne sunu borom bëgg na nit a mel noonu loolu lépp yàlla dogaloon na ko ci Cheikh Ibrahima Khalil mii di sëtub Serigne Touba waaye di doomi Cheikh Mouhamadoul Fadal waaye njureel gi doxoon diggam ak Serigne Fallou mu jaay ko xam na lii mayee dara ci yoonu murit mooy nekk taalibe loolu moom moo ko nettali ma dégg ko te ni ma ko dégg tamit yaakaar naa ñu bari dégg nañ ko ci njaboot gi. Serigne Khalil askan wi ko yàlla boole ku fa bokk baax rek moo la war ay waajuram ñëpp xam nañ ko waaye nit ku baax boo koy waxtaanee fa nga war a tàmbalee muy reen ba ban xam ne kii nim daan waxee ak nim daan jëfee yoon wi rek la mën a jaar. waajuram góor mooy taalibeb Serigne Touba ba ndax njureel gi doxoon diggam ak Cheikhul Khadim jaay na ko def ci xasida ak arab gu rafet muy Cheikh Mouhamadoul Fadal gën a jamono 1886 ci leen nettali yi ci Daaru Salaam mi nga xam ne moom la Serigne Touba njëkk am ci dëkk sanc ko 1886 doomi soxna Awa Bousso moom sëñ Bousso be ay waajur wu góor di xalam ndax Serigne Touba waxoon na ne man duma sol sama dàll di wër adduna bëgg kenn xam ma fii ma toog muy Tuubaa ma sanc ko ci ndigalal sama borom laay nekk di jaamu yàlla di liggéeyal yenente bi ba ñëpp xam ne may xaadimu rasul lastu ajulu li timasil mahrifa nakiratan surtout wa kuntu mahrifa kooku ci résumé bu gàtt moo meññi Cheikh Mouhamadoul Fadal muy sëtub rasulullahi waajur wu jigéen tamit di wàlliyu ndax soxna Awa Bousso waajuram ni mu fonk woon yàlla fonk dëgg jël tànkam teg ko ci siraatal mustaqim muy sëriñ Bousso bi mu mas a ñaan ak ñaan daan na yàlla bokk naa ci li ma lay ñaan ndax dafa dem ba nekk xaritu yàlla rus ko ngir xam ne sëñ Bousso bi turam dëgg di Mouhamadou Bousso lépp lu ko yàlla digal def na ko lépp lu mu ko tere bàyyi na ko mu ñaan xam jubóo gi mu jubóog boroomam mu ne ko li ma lay ñaan mun Mouhamadou Bousso turam mooy Mouhamad waaye gën a siiw ci sëriñ Bousso be mooy waajur soxna Awa Bousso moom meññ Cheikh Mouhamadoul Fadal
sëñ Fallu andil nu jàmbaar ji ñuy waxtaane di waajur di sëriñ di wéttal ci baatin di ci saahir muy Cheikh Ibrahima Khalil sëriñ Bousso bi muy ñaan loola boobu sampagul kër lépp la ma am nay wàlliyu moo tax Cheikh Ibrahima Diop Masxar wala sëñ mu Diop Paxa ñoom ñaar kenn ko ci wax bayit yi nga xam ne moom la waxoon Cheikh Mamadou Fadal bayit yooyu day walaabal bu baax ci kii nu bëgg waxtaane di sëriñ Khalil bayit yi mooy laqad tanashahta min samsin wa min qamarin mu ne sëñ Fallu li tax mu am dayo waxam mat jëfam mat maanaam fi mu jóge moo tax mooy jant ak weer ñoo ko seq Seexul Xadiim mooy jant bi nga xam ne ku bañ mu leeral doon ne ci àdduna waaye weer wi mooy waajur mu jigéen nga xam ne wàllu wi la muy soxna Awa Bousso cosaanam di aafe ñooñu ñooy maami Cheikh Ibrahima Khalil sëñ Khalil foofu la ko yàlla boole soxna Awa Bousso di doomi wàllu yu wax naa ne moom meññi Cheikh Mamadou Fadal mu indi nu jàmbaar ji di sëriñ Khalil turam dëgg mooy Ibrahim rek wa taxasala Ibrahima Khalila waaw kan lañ ko tuddee mooy jàmbaar sëriñ Khalil wax naa ko ci ginnaaw maanaam ni meloon ci àdduna nga xam ne àdduna ni mu naqaree mucc sëriñ Khalil dund na ba génn àdduna bayu tâche dama mas a dégg kenn ci njabootu Cheikh Mamadou Fadal mu ne day mas a waxtaan ak benn magum taalibe ci yoon yi nee na bi nuyoo mu ne ko waaw yow kan mooy sa waajur ci njabootu Cheikhul Khadim mu ne ko Serigne Fallilou nee na góor gi mel ni ko am aal daan teg daan na ko Serigne Fallilou de ku muy sa waajur ci yoon yi am nga sasu rëy Serigne boobale di doomi Cheikh Mamadou Fadal daan na ko waaw sas wi da bëggoon naa ko xam mu ne ko seen waajur xam nga mooy kan mu ne ko bëgg naa nga dolli ma ci mu ne ko Serigne Fallou de li ma la mën a wax ci moom nekk maanaam pour ni mucc ci àdduna Serigne Fallou mooy jëmm ji nga xam ne nee na ci àdduna ba dem bàyyi wutaas ginnaawam muy Cheikh Mamadou Fadal te ni mu mane kanamam moom Serigne Fallou noonu la mane ginnaawam góor googu di waxtaan ak kenn ci njabootu Serigne Fallilou bi mu ko waxee sëñ bi daan na ko Serigne Fallou mooy sama waajur ci waa kër Cheikhul Khadim mu ne ko misaal mi ma la ci jox rek Serigne Fallou dafa sol perkaal bu weex tàll Serigne Fallou dafa sol perkaal bu weex tàll fekk bëri góob tiir xam nga tiir moom dafa sensible fi mu ne tey boo doon xéwloo ñam wa am tiir sax loo farlu bala ngaa noppi moom tiir ga dana la taq mu ne ko Serigne Fallou dafa sol perkaal bu weex tàll bu amul benn taas fekk bëri góob tiir mu dugg ci biir ba génn taasut fenn sëñ bi loolu doy na waar ngir baaxam ak yar bu rafet ba ko Sëriñ Tuubaa yoroon ak jomam ak fitam ak digg yoonu ak bëgg yàlla ak bëgg lislaam mu ne ko mooy firi loolu ma la wax waaye loola mu waxoon ci Cheikh Mamadou Fadal tamit day walaabal bu baax ci suñ sëriñ bii di sëñ Khalil la Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul waxoon ñaari jëmm ci yoonu murid mooy Serigne Mbacke Kajoor turam dëgg di Ibrahim mi ngi génn àdduna 1908 ak Mamor Diarra bokk ak Serigne Touba lépp mi ngi génn àdduna 1921 bi ñu génnee àdduna lan la Cheikh Ahmadou Bamba wax ci ñoom nee na ñaari jëmm yi nga xam ne nekk nañ ci àdduna ba dem tooñun yàlla tooñun mbindeef waaye loolu tamit dama ne ku ko wàcc suñ sëriñ bii di Serigne Khalil sëggiñ googu doo ko kafaara sëñ bi yorelul kenn àq. waaw sëñ Khalil nekk na ci àdduna mboolem lu ko suñ boroom santoon def na ko ci diine ñi mbokkal Serigne Touba ak ñëpp rek àdduna li muy bari pexe di bari ay mbas sëñ Khalil mucc na ci mbasi àdduna moo tax sëñ Cheikhul Khadim li waxoon ci Mamor Diarra wax ko ci sëñ Mbacke Kajoor loola boo waatee ne wala bal na ci Serigne Khalil sa giñ googu dama na doo ko kafaara loolu bokk na ci melawu Serigne Khalil waaye ñu ngi ci waajuróom góor wax naa ne soxna aw bu sama mel ni Cheikh Mamadou Fadal sëñ Fallu
di waajuru sëriñ Xalil waaye jébbal ci moom nag dégg naa ci kàddoom moom sëriñ Xalil mu ne ko sëriñ Fallu moo ma woo daan na ma Xalil ndax jébbalu nga nee na mën a teg mu ne ma kaay jébbalu boo jébbaloo ba noppi man nangul la njëbbal gi te lépp lu nit di wut ci àdduna ak alaaxira la ca gën mooy taalibe gu nangu te sëriñ Fallu mi nga xam ne nee na maay Cheikhul Xadim nee na sëriñ Fallu mi nga xam ne mooy sëriñ Tuubaa sëñ Fallu moo ko woo daan na ko Xalil kaay jébbalu boo noppi man nangu li njëbbal ki te wax naa ne li nit di wut ci àdduna ak ëllëg la ci gën mooy taalibe gu nangu te sëñ Fallu moo ko fàggul sëriñ Xalil moo tax sëñ Xalil nekkoon murit ba noppi nekk saadex bokk ci ay kàddoom daraan wax ne bëgguma doon lu dul murit sëñ Xalil lim la wax moom lay jëf loolu bokk na ci li ko sëriñ Fallu fàggal waaye loolu lépp li ko may rek mooy bëgg yàlla ak bëgg sëriñ Tuubaa nekk na ci àdduna ba dem maanaam mësta rax sëriñ Tuubaa ak dara moo tax fu mas a woo Cheikhul Xadim Cheikh Mamadou Fadal moo xam saaxir la moo xam baatin yàlla faj ko ci ngir xam yàqin ngir am ci yàlla am ko ci sëriñ Tuubaa am ko ci Cheikh Mamadou Fadal kooku la nekk di waxtaane waaw kon lin jot a wax ci waajuram góor muy sëriñ Falilu nekkoon waajuram waaye ba noppi jëbbali ci moom mën nangul ko taalibeem te wax naa leen li ñuy wut ci àdduna ak ëllëg li ci gën mooy taalibe gu nang waaw fan la gënee jamono Tuubaa la ko defee wala Ndindi wala fan mi ngi gën a jamono ci dëkkub turandoom sëñ Xalil mi ngi gën a jamono ci dëkkub turandoom ki nga xam ne bi yàlla dogalee nooni lislaam yi ànd ak Serigne Touba Xadimu Rasul génn Sénégal 1895 at moomu ci la sëñ Basiru gën a jamono doomam tey mooy sëñ Touba ñëw fii ci Gabon ba li fii am mu dellu Sénégal 1902 la ca xew ca kan la dénkoon yoonu ci yoonu murit ki nga xam ne diir bi mu nekk ak Cheikhul Khadim sëñ Tuubaa nee na lu ma mës a bëgg la na ma ko lu ma mës a bañ Cerno Ibra Faati bañ na ma loola kooku lañ tudde Sëriñ Xalil Ibrahim ci Daaru Muxti googu fi la ganee jamono ban at mooy 1950 Sëriñ Xalil 1950 ci la ko yàlla indi ci àdduna muy sëtub Sëriñ Tuubaa di doomi Cheikh Mamadou Fadal ndax boobu fa la waajuram nekk nit ku baax tamit ci ni nga xam ne moom la lislaam tërale bu ganee jamono dana ko jox aw tur gane la ko ngir teraanga ji toll noonu ku ko suñ borom jox am na lu ca war surtout gan gu mel ni Cheikh Ibrahima Khalil ki ko jox aw tur li ñuy wax tudd ci olof mooy doomi jàmbaar moom mi nga xam ne tamit Serigne Touba moo ko wutal tur muy Abdul Quddus mooy jàmbu sell sëñ Abdul Quddus di doomi borom Daarul Muxti gane jamono 1909 moom mook Serigne Khalil ay mbokk lan bi Serigne Khalil gane jamono 1950 ci Daarul Muxti moom moo ko jox aw tur jot ndigal tudde ko borom dëkk bi di rakki Cheikhul Khadim doomi soxna Faati Isa Diop di maam Cerno Ibra Faati bi nga xam ne mi ngi gën a jamono 1865 ci Saalum génn àdduna 1943 ci bay ci Daaru Muxti nga xam ne ci 1912 ci la ko Serigne Touba jox ndigal pour mu sañ ci Daaru Muxti daanaka Cerno lu la fa fekkut dama ko amut loolu waxin la waaye Serigne Touba yiwu àdduna ak alaaxira mi ngi ci loxoom kooku lañ tudde suñ waajur wii suñ sëriñ bii di borom Daarul Muxti moo tax bu na laajee sëñ Xalil kan lañ ko tuddee mooy maam Cerno Ibra Faati borom fidwa borom ngorgo jullit xaqan ba ku bëgg sëñ Tuubaa ku fonk kilifa koo xam ne mësta def sëñ Tuubaa mag waaye sëriñ la ko defoon waaye bëgg gi mu bëggoon sëñ Tuubaa moo tax Cheikh Xadim waxoon na ko ni ma bëgg yàlla yow Cerno noonu nga mu bëgg moo tax man sa mag lu ma xalaat mu am moo tax yow loo bind mu am moo tax ñi xam histoire borom daaru dëgg daawul bind lu bari sëñ Tuubaa bokk na ci lim ko seedeel muy turandoo Cheikh Ibrahima Khalil di suñ waaju di suñ sëriñ bi nekk di ko waxtaane borom Daaru Muxti bëgg gi mu bëggoon sëñ Tuubaa Cheikhul Khadim nee na ko yow bu fekkoon bëgg ma paaka la dan laa rend ci bëgg ma ayyuhal masbuhu bi hubbina jeex takk ci sëñ Tuubaa moo tax tur dafa am solo boo amee sa njaboot na nga xool ki nga koy tudde
ndax jikko yu sell yamuy royaat ci moom moo tax Sëñ Xalil ni ko yàlla melal diir bi mu am ci àdduna bi mu gënee jamono 1950 wax naa leen ci la gane jamono ci Daarul Muxti ñu tudde ko borom Daarul Muxti mi nga xam ne bi Cheikhul Khadim di génn Sénégal 1895 ñëw ci dëkk bii di Gabon boobu borom daaru mi ngi toll ci fanweeri at tubaab yi taxaw ceddo yi taxaw noonu yi taxaw bëgg fay lislaami Sëriñ Tuubaa waaye jom ji nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa def ci borom Daaru Muxti ak jom ak fit xam ne bu fi Cheikhul Khadim nekku ci saxir tamit ndénkaanam li dara du ci laatu muy alxuraan jeeg ndongo yeeg njaboot gi ba Sëriñ Saaliw nettali na yorin wu rafet wi nga xam ne moom la yoroon njabootu Sëriñ Tuubaa dama ne ko ku mel noonu doon ko tudde kenn muy yaafus moo tax Sëriñ Xalil jom ji nekkoon ci moom ak jàmbaar ak fit ak bëgg yàlla nga xam ne mësta des ginnaaw ci dara dafa royaat bu baax ci turu maanaam ci turu turandoo wii ndax kenn ko tuddee moom la Sëriñ Tuubaa dénkoon lépp muy borom Daarul Muxti moo tax Sëriñ Xalil ni mu meloon ci àdduna nii rek la mën a mel ndax dañ koo tudde jàmbaar tudde ko borom jom tudde ko Cerno Ibra Faati moom lañ tudde Cheikh Ibrahima Khalil mu gën a jamono 1950 am naa lu ma tënk ci côté Cheikh Mahamadul Fadal nga xam ne mooy waajuru góor nekkoon sëriñam waaye jëmm ju am waajuru góor tamit di nga am waajuru jigéen te nasab dafa am solo lool ci nit ndax day dimbali nit ci baax wal baladu tayyibu yaxruju nabaatu bi isni rabbi walazi xabusa laa yaxruju ila nakida loolu sun boroom moo ko wax ci alquranul karim kan mooy waajur mu jigéen moom it li sun boroom taggee soxna Maryam mooy waajur yonent Yàlla Isa بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتابه وكانت من القانتين jub gu nekkoon ci soxna Mariama ak baax ak sell ak bëgg yàlla ak ñi ma dëgg ci jamono jom doon dund loolu lépp tamit day walaabal bu baax ci Maam Mar Sylla mi di satub Ahmadou Ndoumbé Mar Sylla mi nga xam ne bi Maam Mor Anta Sali génne àdduna 1881 wala 1882 mu nekkoon wëllërew Maam Mor Anta Sali waajuru Sëriñ Tuubaa ak i mbokkam bi mu génnee àdduna ci Mbàkke Kajoor moom la dénkaane woon na ma jullee ñu denc ko deqali moom mooy maamu maam Mar Sylla mii ñu joxoon ko Cheikh Mamadou Fadal mu am ci suñ jàmbaar ji suñ waajur wi di Cheikh Ibrahima Khalil nekkoon nit ku baax ma xam ko bu baax a baax lu bari bi muy nekk si Murtala man mii la daan woo ma ko daan defal moo tax Sëñ Xalil baax gi nekkoon ci moom ak yéwén ñi ko seq noonu rek la mën a mel ndax ku Cheikhul Khadim seq borom Daaru Muxti seq la nga xam ne sa côté yëpp ñaari leer la Sëñ Xalil nuurun xalaat nuurin la maanaam Sëñ Xalil leer la ci biirug leer moo tax nii rek la war a mel maanaam Sëñ Xalil ni mel rek noonu rek mën a mel. mooy perkal bu amul benn taas kooku mooy Cheikh Ibrahima Khalil waaw te wax naa ne tamit maanaam taalibe buy waxtaan ci sëriñam la waaye li ma ciy wax lépp lu ma mën a waat la ndax nit tamit loo jege nit boo maandoo rek fexeel ba li ngay wax ku ko dégg xam ne lii c'est raisonnable la te lii may wax nii ku xam rek di nga xam ne nii ma koy waxee dolliwu ma ci dara wàññiwu ma ci dara kon soxna Mar Sylla waajuram mooy Sëriñ Bamba Faa Xujja borom Tayba Dakar ñu nekkoon ci askan wu yàgg ci ngor yàgg ci baax yàgg ci alxuraan jëloon seen tànk teg ko ci dëgg muy siraatul mustaqim ndax Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ni ko yàlla melal mboolem ñi meññ njabootam gii bay gëstu histoire ay niti diina lan ay niti ngor ay niti alxuraan nga xam ne koo ci topp mën nga lim ay maamam yu bari kenn mus ci lekk mooy yàlla kenn mus ci lekk riba lu mës a dundalu leew la ci askan yu sell yooyu nag maanaam foofu la yàlla boole waajuru sunu sëriñ bii nga xam ne maamam soxna jaara borom Poroxaan na meloon ci baax ak jub ak fonkoon Maam Mor Anta Sali ba yàlla jox ko Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul jox ko
mboolem ñu mbokkal Mamor Jaara baax googu yépp maanaam nekkoon na ci waajuru Serigne Khalil bi muy soxna Mar Sylla wax naa ne soxna Mar moom meññ Cheikh Ibrahima Khalil mooy waajuru mu jigéen bokk ci askanu maanaam Tayba Dakar nga xam ne ku xam histoire Sénégal rek di nga xam ne ñii ñu yàgg ci baax lan askanu Sëñ ma ñaaw mooy côté boobu rek mbaakol yi foofu noonu ñu yàgg ci baax yàgg ci jub yàgg ci dundalu lew yàgg ci bëgg alxuraan nga xam ne alxuraan képp ku jàng nag ñoom daara xam nga ne yàlla jox na leen xusuusiye bu réeri jagle ci alxuraan ci askan wu sell woowu nag foofu la yàlla boole waajur kii ñuy waxtaane di waajur di sëriñ nekkoon jullit xaqan nekkoon ku bëgg yàlla nekkoon ku bëgg sëriñ Tuubaa nekkoon ku rëy fit nekkoon ku am jom nekkoon ku tabe nekkoon ku am wëllëre Sëñ Xalil du jàpp du bàyyi waajuram mooy soxna Mar Sylla soxna Mar waajuram wu góor mooy sëñ Bamba Faa Xujja mooy waajur soxna Mar mi ngi gën a jamono 1928 kon ca mag ñi la ndax Cheikhul Khadim mi ngi dem 1927 ca déwén see rek ci la waajur Sëñ Xalil doog a gën a jamono 1928 ba bi muy génn àdduna sax yàggut nu njëkkaa jox Cheikh Ibrahima Khalil waaye foofu tamit bala ma dugg fii Sëriñ Xalil jaar ci jàng damay delluwaat tuuti ca kaw ci histoire xam ne lu baax lu bari dafa am lu koy waral ndax fi mu ne ñëwaguma sax ci xalaaxa bi mu seqoon ak maanaam waajuram yi Sëriñ Saaliw si Abdul Xaadir Cheikh Murtada ak sëñ Modou bu sa jàng sëñ Basi bu suñ Fallu maanaam ñi mu bokkal Sëriñ Tuubaa bala ma ñëw foofu sax maanaam xalaaxa bu am solo bi mu seqoon nag maanaam doomu Sëriñ Tuubaa yi ak ngërëm yu rëy yi nga xam ne Sëriñ Xalil am na ko ci ñoom ngir ñu xamoon ak baaxam ak Sëriñ Xalil ni mu bëgg yàlla ak ni mu bëggee murid ak ni mu bëggee Sëriñ Tuubaa ak ni mu bëggee lépp loo xam ne taq na ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul Sëriñ Xalil dafa bëri ngërëm maanaam gërëm gi nga xam ne moom la ko Sëriñ Fallu gërëm Sëriñ Saaliw Sëriñ Abdou Xaadir Sëriñ Murtala foofu sax ñëwaguma fi waaye bala ma ñëw foofu damay avancé waat tuuti ba xam ne nii ko yàlla melal Sëriñ Xalil noonu rek la war a mel loolu mooy lan xam nga Maam Mor Anta Sali ci histoire buñ lay nettali dañuy wax ne mi ngi gën a jamono 1820 ci suufu su Mbàkke caatu maam ma xaram moo ko meññ muy maam Balla Aysa turam dëgg di Abibu moo meññ Maam Mor Anta Sali moo meññ Cheikhul Khadim ak ñi Sëriñ Tuubaa bokkal bi mu tollee di jàng téereb sun borom bi ak di jàng xam-xamu arab pour dégg alquran ak mboolem téere yi nga xam ne aju na ci lislaam dafa am benn borom xam-xam bu nekkoon ci suufu Saalum ñu bari xam nañ ko nekkoon ku bari xam-xam ku bëgg alquran nekkoon borom wilaaya nekkoon ku am cër bu rëy sun borom nga xam ne turam moom lañ tudde ci Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul muy Sëriñ Bamba Sall yàlla na ko yàlla dolli ngërëm ak leer waaye jamono jam fa dem pour mottali alliwoom am na ku fa nekkaloon muy maami yaa Mar Sylla mii nga xam ne mooy waajuru Sëriñ Xalil muy Ahmadou Ndumbe Maar waxoon naa ci ginnaaw Maam Mor Anta Sali bi mu génnee àdduna 1881 moom la joxoon ndigal na bu ma génnee àdduna na ma taxaw ñu jébbal ko boromam deqali ngir xalaaxa bu doxoon diggam ak moom bi ñuy jàng ci Saalum ci kër Sëñ Bamba jamono jooju tamit mooy wàlli yu mag wa muy Cheikh Omar Foutiyou Tall mi ngi gën a jamono 1737 ci lenn nettali yi génn àdduna ci Bandiagara le 12 février 1864 ci Bandiagara dafa nekkoon nit koo xam ne suñu borom dafa defoon li arab yi tudde cheikh ndax nit yàlla yi ñu bari fen nga ne jamono du foofa lan génne àdduna mu daan dem fu bari tukkeem yooyu nag mu daan dox ci biir Sénégal ba dem Saalum dem ci kër googu nga xam ne fa la Maam Mor Anta Sali nekkoon di jàng alquran wala xam-xam ak maami ak waajuru sëñ Bamba Faa Xujja mi nga xam ne moom meññ soxna Mar Sylla mi nga xam ne mooy waajuru Cheikh Ibrahima Khalil Mbàkke mi ñuy waxtaane Cheikh Omar Foutiyou Tall ñëw fa nag mu fi ñëwee nag waxtaan ak borom daara ji daan na ko yow de
njaboot gi nekk ci sa keppaar gi am na ci ñoo xam ne ñooy xettal jamono ëllëg lépp lu yàlla bind ci aw yiw ci seen loxo lay mujj. bi mu ko waxee loolu xamagu ko mu ne ko ni ngay def ba xam ko nag da ngay togg booli xéewal ci tënk bu gàtt rek teg fee ay bool teg fee ay bool daanaka bool sàngam képp koo gis maanaam mu dem fa pour toog fa xéwlu rek na nga xam ne li ma la wax maanaam ci ñooña lay feeñe. bi mu tegee ay bool exemple rek nga teg fee laax teg fee ceeb teg fee beneen bool Mamor Anta Sali ak Ahmadou Ndumbe Maar Silla mi nga xam ne mooy waajuru sëñ Bamba moom meññ yaa maar soxna maa Silla moom meññ Cheikh Ibrahima Khalil mi nekk di waxtaan ñu dem ca bool ba Cheikh Omar Fouti Tall waxoon moo xam ne listixaaram kat leer gi nga xam ne moom la Cheikh Omar Fouti Tall waxoon bool sàngam ku ca sukk ëllëg yaay atte adduna yaay atte jamono yaa fi nekk rasulullahi ñoom ñaar ñooña ci bool boobu lañ dem muy Mamor Anta Sali mi nga xam ne moom meññ Cheikhul Khadim meññ Cheikh Mouhamadoul Fadal sëñ Fallu andil nu suñ sëriñ bii ñuy waxtaane di sëriñ Khalil Mbacke Cheikh Ibrahima Khalil tudd ko borom Daarul Muxti waaw kon loolu mooy cër bu njëkk bi nga xam ne sëñ Khalil day tàbbi wàcc ci leer googu Cheikh Omar Fouti Tall waxoon te booba Mamor Anta Sali mi ngi jàng. nga ñëwaat ci Ahmadou Ndumbe Maar ci histoire dañuy wax ne moom mage ne Mamor Anta Sali fukki at juróom-ñaar ndax moom mi ngi gën a jamono 1803 te Mamor Anta Sali ci nettali mi ngi gën a jamono 1820 waaw diggante 1803 ak 1820 mën na 16 ans wala 17 ans te ñoom ñaar ñooy bokkoon di jàng. Ahmadou Ndumbe Maar wax naa ci ginnaaw mooy maami yaa maar Silla ndax daanam wax Xalil santuma Sill loolu gàggante na ma ci ba tey. bu mu mësaa jóge gaar bu ndaw dem fa di ko defaral lu bari fa mu nekkoon ca kër si Murtala waaw kay baax nga xam ne boo ko mësaa fekk mu toog rek di nga xam ne kii même bu waxut dara di nga xam ne fi maanaam kii fu baax la bokk moo tax deret du caaxaan yaa maar saa boo ko mësaa fekk mu toog maanaam solom gu yiw ak wax ju dal yiw da nga xam ne kii fu baax la bokk fu tedd la bokk wax naa ne ci ginnaaw mi ngi gën a jamono 1928. kon sëñ Tuubaa dafa tabbi àjjana diggante bu gàtt rek yaa maar waajuru sëñ Xalil Mbàkke ñëw ci àdduna 1928 du démb du barki démb kon ca mag ñi la bokk ñu joxoon ko Cheikh Mouhamadoul Fadal bi mu fa jógee nag mu dem ci kër Cheikh Mouhamadou Mourtada am fa soxna Bali Mbàkke ak Serigne Sadikh Mbàkke moom Cheikh Mouhamadou Mourtada ak bàjjan soxna Mbàkke ñoo bokk ak Serigne Xalil waajuru jigéen moo tax sëñ Fallu bi muy jox sëñ Fall bi mu yëkkatee yaa maar di ko jox Serigne Mourtala al mujahidul akbar dana ko yaay ak doom laa la jox ngir fonk moom it képp ku mu bokkal Serigne Touba Xaadimu Rasul moom Serigne Fallilu ndax ba mu fay dem booba sëñ Xalil ma nga fa bu mu jógee ci kër sëñ Fallu nag moom yaa maar mu dem fa la amee Serigne Sadikh Mbàkke di rakk sëñ Xalil ak soxna Bali Mbàkke waajuru sëñ Xaadim Fall ak sëñ Abdou ak sëñ Omar di ay borom xam-xam jànge gànnaar di jarbaati Cheikh Ibrahima Xalil ak bàjjen soxna mi nga xam ne si Moustapha Bassirou yoroon na ko ñii ñoo bokk ak Cheikh Ibrahima Xalil Mbàkke waajur wu jigéen muy yàmmaar waaye sëñ Murtala moom sëñ Tuubaa mooy seen waajur loolu tamit xam ko lu baax la ban xam ne ci njaboot gi lañ bokk waaw nii lañ bokk ak sëñ Xalil ñoo bokk ak moom soxna Maal Silla waaye maa ngi woon ci wax na Cheikh Omar Fouti Tall ba mu demee wax loolu sëñ Bamba Sall ndax sëñ Bamba yàlla suñu borom dafa defoon maanaam mu bokk ci ñi xam kumpa maanaam xam luy ñëw ca kanam waaye aw fanam du ko fekk moo tax turu Cheikhul Khadim bi ñu ko daan tudde Bamba moo ko ñaanoon Mamor Anta Sali boo amee njaboot nag ma ko tudde moo tax waajur yaa maar tamit gis nga dañ ko tuddee waajur yaa maar maanaam ki meññ maanaam soxna maar Silla mi nga xam ne mooy waajuru Serigne Khalil waajur mi ngi tudd sëñ Bamba Fa Xujja sëñ Bamba moomu nekk Saalum lañ ko tuddee moom it moo ko ñaanoon maam Ahmadou Ndumbe Maar mi nga xam ne wëllëreew Mamor Anta Sali la woon Mamor Anta Sali am doom
tudde ko muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul turam bu njëkk mooy Bamba. Ahmadou Ndoumbé Maar bi nga xam ne xaritu Mamor Anta Sali ñoo bokkoon di jàng ca Bamba Sall ca Saalum moom it bi mu amee njaboot mu tudde ko Bamba moom meñ ñu soxna Maar moo nu andi Cheikh Ibrahima Khalil mooy waajur bu jigéen loolu tamit xamaale ko noonu day am solo moo tax Cheikh Amadou Foutiyou Tall listixaar ga mu waxoon daan na ko bool sàngam ku ca sukk rek nga xam ne leer gu àdduna ak alaaxira maanaam ñooy nekk jawri ni rasulullahi foofu lay jóge te ñaari cër yooyu yëpp kenn mënu ca génn sëñ Xalil wax naa la Mamor Anta Sali sukkoon na ca te boo nee Mamor Anta Sali na Cheikhul Khadim na Cheikh Mahamadou Fadal sëñ Xalil nga ñëwaat fee ca kaw na Ahmadou Ndoumbé Maar na Bamba Fa Xujja na Soxna Maar na Cheikh Ibrahima Khalil kon sëñ Xalil leerug jant la yor leerug biddiw yor leerug weer moo taxoon sañ-sañ bi mu am ak baax ak jikko ju rafet fii ko yàlla boole ci askan wu sell sëñ Xalil nii rek la mën a mel. waaw loolu luñ doon leeral ci côté waajuram wu góor moom sëriñ Xalil ak waajuram wu jigéen foofu yaakaar naa am na luñ ci leeral lu am solo wax nañ fi mu ganee jamono Daaru Muxti la ko defee 1950 bi mu ganee jamono doomi borom Daarul Muxti moo ko joxu tur muy sëñ Abdou Khoudous mi nga xam ne boo duggee ci histoire am na nu mbokk ak Cheikh Ibrahima Khalil Mbacke ci côté sëñ Ahmadou Ndoumbé Maar boobu kooku sëñ Xalil bi mu ganee jamono 1950 ci Daarul Muxti ñu tudde ko borom Daarul Muxti maam Cerno Ibrahim Faati di rakk Cheikhul Khadim mi nga xam ne bi sëñ Tuubaa génnee Sénégal di ñëw Gabon moom lañ dénkoon yoon wi kooku lañ tudde sëriñ Xalil moo tax jàmbaar gu nekkoon ci borom daaru ak fit ak jom nekk na ci suñ sëriñ bii di sëriñ Xalil nit ku baax tamit boo ganee jamono danañ la jaarale fi nga xam ne mooy jaaruwaay bi mooy njëkk a jàng téereb suñ borom bi boo ma laajee sëriñ Xalil kan moo ko jàngal alquranul karim bokk na ci daara ju siiw joo xam ne bi mu fiy ne dégg naa ba tàyyi ma koy nettali muy sëriñ Ansa Si nekkoon dëkk bu ñuy wax géejee ji am na ay jamono sax ñun ñi suñ daara nekk fa daari tarbiya sëriñ Xalil foofu la jaar ci jàng sëñ Abo mii nga xam ne tey sëñ Abul Baraka mi nga xam ne moom la fi yàlla teg tey muy xalifab Cheikh Mahamadul Fadal bokk naag Cheikh Ibrahima Xalil jàng ci jamono ju metti booba Sénégal melul nii booba jamono doy na waar lool waaye sëñ Fallu yóbbu leen fa ngir fi ko Sëriñ Tubaa jaarale ci baax ak yar ak jàng alxuraan ak xam-xam moom it foofa la jaarale njabootam yi moo tax sëñ Xalil bi mu gënee jamono 1950 ci Daarul Muxti wax naan sëñ Abdou Khoudous moom borom daaru moo ko joxu tur borom dëkk boobu tamit di rakki Cheikhul Khadim di maam Cerno Ibrahima Faati lan tudde sëriñ Xalil moo tax Ibrahim boobu lañ ko tudde ba mu tollee ci jàng alxuraan sëñ Ansa Si moom la ko sëñ Fallu joxoon ci jamono ju doy waar mu jàng fa alxuraan teel a mokkal lool ci nekkul sëñ Fallu moom sëñ Xalil bind na 3 kaamil te ku jaar ci daara xam lan mooy bind kaamil ni mu mette ak ni mu jafe ak ñaare ni mu yàgge waaye ni mu teel a bëgg lu baax ak askan wu sell wi ko yàlla boole moo tax ci ak jàmbaaram ak bëgg sëñ Tuubaa ak teel a fonk waajur ak xam importance su alxuraan moom sëñ Xalil ci nekkul Cheikh Mahamadul Fadal bindal na sëñ Fallu 3 kaamil waaw sëñ Xalil bindal na sëriñ Fallu mi nga xam ne mooy waajuram di sëriñam bindal na ko 3 kaamil te boobu sëñ Fallu mi ngi fi demagul fenn mu jébbal ko ngir royaat nekkinu rafet wi nga xam ne moom la sëñ Fallu nekkoon ak Cheikhul Khadim bindal ko kaamil yu bari moo tax sëñ Xalil ci nekku Cheikh Mamadul Fadal bi mu jàngee géej ci jamono ju metti mu njàng ma ba yàlla may ko fatxu gu am solo ci alxuraan bindal na waajuram di sëriñam sëñ Fallu 3 kaamil jébbal ko sëñ Fallu gërëm ko ñaanal ko loolu tamit bokk na ci parcours Cheikh Ibrahima Khalil ku jàng alxuraanul karim tamit di nga jàng xam-xam bi nga xam ne mooy tax nga dégg alxuraan mooy tax nga dégg addis mooy tax nga dégg xam-xamu arab teel a bëggam lu baax moom Serigne Khalil moo tax bi ko suñ borom mi mu ganee jamono foofu ma leen wax
mu maîtriser alxuraan bi ba yàlla defal ko ci tawfeex ju rëy ji mu jàng ci jamono ju metti teel a mokkal ci diir bu gàtt mu bind ñetti kaamil topp ko ba mu rafet wow koŋ mu jébbal ko waajuram muy Cheikh Mamadou Fadal mu des njàngum xam-xamam mu tàmbali di jàng waaye ni mu bëgg lu baax bëgg xam-xam ngir xam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ni mu yittewoo diine ak ni mu yittewoo xam-xam ak ni mu sonnee ci xam-xam bi muy génn Sénégal di jàng yoonu suuf sax la jaar ay Côte d'Ivoire ay Mali pour bëgg ko ne trace am def yitte boppam nga xam ne jom ji ma la wax ki nga ko tuddee muy borom Daarul Muxti fit wu nekkoon ci moom ak jom Sëñ Xalil jom jooju dafa teel a dugg ci moom ngir roy turandoom bi mu jàngee alxuraan ba noppi moom Sëñ Xalil dafa teel a génn nekkoon ku teel a am responsabilité jaar yoonu suuf noonu dafi toppatoom ba sun borom yóbbu ko Maroc ci nekku Sëñ Fall mu jàng fa xam-xam ab diir ba lépp lu doomu soxna di xam ci xam-xam mu xam ko ñëwaat Sénégal ñëwaatee nag mu xam ne yoon wi nga xam ne moom la yàlla tëral ku baax bu la yàlla may ay askan yu sell askan yu baax tànnal ko waajuru baax ci wàllu waajur wu góor ak wu jigéen muy askan wu sell wax naa ne ci tàmbali bi koo xam ne koo ci topp ay maamam yu bari seen tànk musta wàcc dëgg musta wàcc siraatal mustaqim ci askan wu sell woowu moo tax Sëñ Xalil teel a bëgg dëgg teel a bëgg yàlla teel a bëgg alxuraan nekkoon borom xol bu laab teel a mokk alxuraan suñu borom defal ko ci fat gu am solo bi mu noppee mbooleem xam-xam yi nga xam ne ñoo composé xam-xamu diine Sëñ Xalil jàng ko ci Sénégal ak ci Maroc ba am ci yóbbal nga xam ne lu doomu soxna di am ci xam-xam Sëñ Xalil am na ko bi mu ñëwaatee Sénégal nag mu xam ne yoonu murid Sëriñ Tuubaa da ko laaj ci ay principe loolu mooy lan mooy Tuubaa li habdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaat moo xam ne dereti Sëriñ Tuubaa la yor mën na toog ñëpp di ko jox addiye waaye jom ji nekk ci moom mu xam ne adduna dafa am foo war a tàmbalee muy teel di def maanaam yëngu boppam nekk ci yëngu boppam génn Sénégal ci as bu ndaw avant ana 80 ñëw ci réew mii di Gabon dem ci marché bu ñuy wax Petit Paris wut ci magasin am di xëy di wàcc comme ni ko ñëpp yi defee moo tax lenn ci njabootam fii leen gën a jamono ngir teel a am jom teel a am responsabilité xam na ne li ko yàlla jox Sëñ Tuubaa moom kenn mën na koo xañ waaye adduna ak kilifa booy doog a tàmbali dafa am ay réalité yoo xam ne dafa adduna ko laaj te liggéey day farata suñu borom digle ko wala si jaxala sarulan fam su fi manakibiha wa kullu rizqi wi lay nusur yaa ayyuha alladhina amanu isha nuudi li salaati min yawmi jum'a fasa ila zikrillahi wasrul bayha saalikum xayrun lakum in kuntum ta'lamun fa iza qudiyati salaatu fantashiru fil ardi wabtaqu min fadlillahi liggéey la fam su fi manakibiha loolu lépp liggéey la aaya yooyu la Sëriñ Xalil dégg moo tax bi mu jàngee alxuraan fi mu ko war a jànge ci as bu ndaw mu mokkal ko jël ñetti kaamil jébbal ko Sëriñ Fall mi waajuram di sëriñam def maanaam tàmbali jàng xam-xam dem Maroc ba lépp lu doomu soxna di xam Sëriñ Xalil xam ko mu ñëwaat Sénégal nag futteeku di liggéey moo tax ci as bu ndaw ci la ñëw ci réew mii di Afrique centrale nekk fi taalibe yépp am fi ay at di liggéey di wàcc sàkku lu leew ngir liggéey xidma dafa bokk ci yoonu murit nekk fi marché bu ñuy wax Petit Paris mu am fi magasin am di dem France di dem fu bari di andi marché comme ni ko ñëpp yi defee xam ne adduna noonu ngay tàmbale waaye barke bi nga xam ne am na ko ci Sëñ Tuubaa man dégg naa ci kàddoom bi mu demee nag booba Sëñ Abdou Lahad Mbàkke mooy xalifa bu yoon wi li tax yëngatu yi nga xam ne Sëñ Xalil Mbàkke moom la doon def fii ci Gabon nii waaw comme ni ma ko waxee mu nekk ci Gabon gii di liggéey comme ni ko ñëpp yi defee xëy jël këram luyee ko lépp mu yoral ko boppam wax naa la lenn ci njabootam Sëñ Xalil fii la gën a jamono teel a dégg Sëñ Tuubaa teel a dégg yoon xam ne liggéey dafa bokk ci jaamu yàlla ndax yeneen day sax doon amoon métier waaye barke bi nga xam ne yàlla defal na ko Sëriñ Tuubaa képp ku bokk ci moom mën ngaa tàmbalee loolu waaye barkeb Seexul Xadiim bi nga xam ne daj ne adduna ak alaaxira bi mu demee ba jamono soppeeku nag ci la jóge fii ci Gabon dem Sénégal
nekk ci barkeb sëñ Tuubaa waaye ba tey maanaam bàyyiwut yëngatu yi danaa ñëw ci réew mi lu baree bari nekkoon nga xam ne wër na àdduna Sëñ Xalil fi mu demal ci àdduna bariwul waaye fu mu mas a dem maanaam dimbali murid yi ci saahir ak baatin moo ko fa yóbbu dégg naa ci ay kàddoom nee na mas naa dem ci réew moo xam ne bëgg gi mu bëgg sëñ Tuubaa xam ne Cheikhul Khadim du ko seetaan muy wéet fenn ak Cheikh Mamadou Fadal mu ne c'est la première fois mu dem ci réew moomule xamu fa kenn xamu ko ci réew ma nee na bi mu wàccee ci gaar bi dafay jël ay walisam benn bi da ko yenu maa dégg muy wax Tuubaa gaar bu ndaw boobu danoo màggal ba ngoon mu toog ci ëtt bi nii sol benn mbase bu weex taaliba yi toog mu ngi ñaanal waaye pour wax sëñ Tuubaa maanaam bëgg gin ko war a bëgg ak yàqiin bu dee dëgg ci yow rek foo mën a ne ci àdduna lu mu sori sori Sëriñ Tuubaa moo lay wéttali yow doo wét ci dara nee na bi mu wàccee c'est la première fois mu dem ci réew moomale nee na day dox ba si yàgg rek mu dégg benn jigéen buy woo doomam naan ko sëñ Fàllu yow nee na mën a tekk mu xam ne nag gindeeku na ndax tur yu mu dégg moom nee na mu dëpp ak walisam dem ba ci soxna su mu nuyoog moom daanaka xawma la xamuma de tur bi ma dégg nga woo ko sa doom ji moom a tax jaar Sëñ Xalil nee na c'est la première fois mu dem ci réew moom pour wax la dox gi mu daan dox ci àdduna te loolu dafa bokkoon ci jikkoy nit yàlla yi wax naa ci tàmbali bi nit ñu bari ci ñu baax ñi dafa am lu ñuy wax chiaha mu bokk ci man nga ne bokk na sax ci sarti tasawuf mooy di def aventure pour xam doomu aadama yi ak jariñ leen ci saahir ak baatin ak xam kiimaan yàlla yi nga xam ne loolu di nga ci dolli xalaat di nga ci gën a bëgg suñu borom di nga ci dolli imaan loolu Sëñ Xalil dafa nekkoon ci ay principe am moo tax fi mu demul ci àdduna bariwul waaye fu mu mas a dem yittey boppam taxu kaa jóg képp ku mu fa fekk nga am jafe-jafe saahir wala nga am jafe-jafe baatin dana tibb ci lim am ci Sëñ Tuubaa ak ngërëm lim am ci Cheikh Mamadou Fadal fajal la ko ba nga teg sa bët loolu Amérique xam nañ ci dara Gabon xam nañ ci dara Brésil Congo lii may wax bu ngeen ko déggee xam ngeen ne lu wér a wér la daan wax ne moom saa bu génnee Sénégal moom Sëñ Xalil dem kenn taxu kaa jóg ndax nee na saa boo génnee Sénégal ne diwa ma tax a jóg nit dafa bëri ay gàllankoor benn nga dem mu tukki wala mu feebar wala la mënoon mën a tukki waaye Sëñ Tuubaa bi nga xam ne moom du mën di tële nee na saa bu mësaa génn moom may tax a jóg moo tax mësta sooy ci dara ngir yàlla la jiital rasulullahi Cheikh Ahmadou Bamba Cheikh Mamadou Fadal waaye lu mas a am delloo na ko ci Sëñ Tuubaa lu mas a am delloo na ko ci taalibe yi kooku mooy Sëriñ Xalil war adduna nag Sëñ Xalil fi mu demul ci adduna bariwul teel a bëgg liggéey teel a am jom nga xam ne dégg naa ci kàddu mu ne lu nit di am ci teraanga ci adduna ay laa ci am waaye lim doy la woon mooy bëgg Sëñ Tuubaa ak taalibe rek bëgg yàlla Sëñ Xalil waxam jëfam dara génn ci yàlla dara génn ci rasulullahi dara génn ci Cheikhul Khadim nekk na ci adduna ba dem amul taas moo tax kii nu yàlla jox wax naa ne Sëñ Xalil saayiram moo dem waaye baatinam ba tey moo ne su biir kii nag yàlla na bu baax ñu waxtaane ko ba yar bam nu yaroon ak baax ak jom ak fulla ak bëgg yàlla ak bañ a soxlaal niti caaxaan yi dara na ba dem amul taas moo tax kii nu yàlla jox wax naa ne Sëñ Xalil saayiram moo dem waaye baatinam ba tey moo ne su biir kii nag yàlla na bu baax ñu waxtaane ko ba yar bam nu yaroon ak baax ak jom ak fulla ak bëgg yàlla ak bañ a soxlaal niti caaxaan yi dara daan wax ne man Sëñ Tuubaa rek kenn du ma gis ci nitu politicien mu naan day réunion ak day séminaire man Sëñ Tuubaa Sëñ Xalil li muy wax moom lay dund billahi barki Cheikhul Khadim adduna te kilifa yu bare bari am na ci ñu bari ñoo xamante si lan am ci leen ni teraanga mi ngi jóge ci politicien waaye Sëñ Xalil mucc na ci loolu adduna dafa naqaree mucc waaye Sëñ Xalil mucc na ci adduna la mag ma waxoon doomi Cheikh Mamadou Fadal boobu Sëñ Fallu dafa sol perkaal bi wax dugg ci xandik tiir ba génn loolu day wala bul baax Sëñ Xalil nekk na ci adduna ba dem un baatum ginnaaw lu ko yàlla digal def na ko mos a def lañ koy tere kum jur yar na la mboolem ñu bokkal Sëñ Tuubaa ñëpp ko bëgg ñëpp ko warmaal ndax lu mas a am bokk na ak ndongo yi bokk ak sëdi bokk ak seex yi bokk ak waa kër Sëñ Tuubaa bëri ngërëm li mu am ci Sëñ Fallu am ko ci Sëñ Tuubaa noonu la ko amee ci doomu Sëñ Tuubaa yu góor yi am ko ci doomu Sëñ Tuubaa yu jigéen yi kon fa mu jëm
moo dàq àdduna ngir lépp lu ko suñu borom digaloon def nag mu nekkoon jullit xaqan di nekkoon murid saadix maam Cheikh Ibrahima Khalil. waaw kon mën na ko waxtaan wi gudd na ba noppi ndax liñ bëgg wax lépp buñ ko toppee day gën a gudd kon ñi ngi préparé pour wàcc kaddu gi di dellu di wax rek njabootam gii ñoom ñëpp yàlla na ci yàlla teg loxo muy jigéen ñi góor ñi ak seeni waajur ci barkeb Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ak ñun taalibe yépp yàlla yàggal na fi dolli sunu fan dolli sunu wér gën na may kàttanu poos ban gën a mën a gunge njabootu Cheikh Ibrahima Khalil gi ndax wax naa ne sëñ Khalil saahiram a dem mais baatinam ba tey mi ngi ci ñun daraam demul ndax cër ba mu amoon ci sëñ Tuubaa am ko ci sëñ Fallu nekkoon ku bëri ngërëm nekk ko sëñ Tuubaa gërëm sëñ Fallu gërëm ko woo ko ba mu noppi mu ne ko kaay jébbalu ma nangul la ko te wax naa leen ci tàmbali waxtaan wi li nit di wut ci teeg ëllëg la ca gën mooy taalibe te taalibe ba jeex mooy ixlaas te loolu sëñ Fallu moo ko fàggul sëñ Khalil daan wax ne man du ma fekk gàcce fenn bépp soxla bu ma fekk lu mu rëy rëy bu ma ko fekkee lu yàlla defal la loolu moom toog naa ba tey mu wax ko masaa ñëw ci réew mi nekkoon fajkatu rongoñ nekkoon ko am wëllëre réew mi di gaboo bu fi masaa ñëw daraan ume Sénégal koor ñaari fan ñetti fan mu ñëw fi méridien yàgg fi lool lépp maa ko yor maa yor kàddoom lépp soxna Jaara moom si Abdoulaat waaw waaye jataayam ku ñëw bokk suñu Xalil xeebul kenn ku ñëw te boo ko nuyoo lu mu yàgg-yàgg boo ko nuyu waatee mu jaar sa tur suñu Xalil dafa nëbbatu ba dem maanaam cër bi mu am Sëñ Tuubaa luñ ci xam maanaam la ca làqatu moo ëpp loola te lii mën naa ko waat waaw suñu Xalil yitte ji muy jox maanaam doom ak taalibe ku dikk rek boo ne salaamaaleykum rek maanaam worma ji yàlla wormaal ba bind la ngay nit respect boobu lay gàdd ci yow nekkoon murid saade nekkoon jullit xaqan nekkoon Baay Faal nekkoon ko oyofal adduna te mboolem li nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa di séddale ci baatin ak jub ak ni nga xam ne moom la Cheikhul Khadim bëgg ab sëtam mel ni dama ne cër booba kenn ëpp ci Sëñ Khalil bëggam Sëñ Tuubaa moom da nga ciy wax bàyyi ak jeex gi maanaam ak ni mu bëgg nekk murid li muy wax moom lay jëf man bëgguma nekk lu dul murid te loolu wax na ci lay génne àdduna ci loolu dund ci jom dund ci ngor dund ci fit dund ci am wëllëre Sëñ Khalil du fàtte mukk nitu démbam dëkk bi ñëw na fi ba tàyyi maa ngi moomay ànd ak safar bi moo ni ñetteel ñi fi xamoon avant 1980 ñiy dem ba màggat dëkk ci ay kër yu doy waar nga xam ne bu doon keneen sax dana seexloo dem fa nekk waaye maak Sëñ Khalil ñooy ànd du yónnee de moom mooy jógal boppam daan na ma Khalil ndax xam nga fi ñu jamono ko waaw ndax ñin daan dem ñëpp dafa fekk man leen daan fréquenté ñii di ay mag ñu góor ñii di ay mag ñu jigéen bu demee ay baraag yu doy waar nga xam ne bu doon keneen dafay seexloo toog waaye day dugg ba ci biir toog yàgg fa am fa la ëpp ñaari waxtu fàttali démb ak bërki démb lu yàgg yëkkati xaalis bu bari jox ko kooku ma xam seeni tur man leen a tudd ci ay jigéen nga xam ne bu daan génn seen néeg yooyu am ñoo xam ne dañuy daanu jël dañuy jooy moo tax Sëñ Khalil adduna mësu soppeem dara nam meloon ca bu yàgg ba bi muy génn adduna ci baax ak jub ak fonk yàlla ak fonk wëllëre ak bañ a tàngam lu dara ci noonu la def ba xëy fekki rasulullah fekk Sëñ Tuubaa fekk Cheikh Mamadou Fadal loolu mën nañ ci wax lu yaatu waaye waxtaan WhatsApp day gudd lool ma ñëw ci xalaaxa bi nga xam ne moom la amoon ak diggam ak waa kër Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou Mbacké nga xam ne mboolem doomu Cheikhul Khadim moo ci mujj gën a jamono 1915 génn àdduna 2007 Sëriñ Khalil fonk gi mu fokk Sëñ Tuubaa fonk Sëñ Fallu nga xam ne ku mu gis rek maanaam Sëñ Tuubaa lay xool ci yow jënd na oto bu cher ci jamono ju jafe ñëw ba ci Sëriñ Saliou mu léemul kooku Sëñ Saliou jàpp na day léemu rek dem sëñ bi léemoo ba liim ba noppi Sëñ Khalil jël caabi ji jox ko keroog Sëñ Saliou loolu la wax Sëñ Saliou moom Sëñ Tuubaa laa wax de moom mi nga xam ne moo fi mujj mu ne ko Khalil de xaw ma woon na maanaam yéen nga mën a toll nii ay sëñ baat boobu moo gën a àdduna ak àlaxira Sëñ Khalil jënd oto ñëw ci waajuram Sëriñ Saliou bokk ak Sëriñ Fallu Cheikhul Khadim Sëñ Saliou léemal ko oto ba toog
jàpp na sëñ bi daa ñëw di léemu rek fekk na sëñ Xalil dafa ñëw pour jël caabi ji jébbal ko waajuram sëriñ Saaliw bi mu léemoo bay lii mu jël caabi ji tàllal ko sëñ Saaliw daan na ko def na ko addee sëñ Tuubaa sëñ Saaliw moo wax keroog ci kàddu boppam daan na ko Xalil Mbàkke xaw ma woon ne yéen nga ma lu toll nii waaye sëñ baat boobu doy naa yem fii rek waxtaan wi mënoon na fay yem loolu benn xalaaxa bu mu seex ak sëriñ Saaliw am na yeneen yoo xam ne net li ko du ko xaj waaye lii dox na diggante sëriñ Saaliw ak sëriñ Xalil mu jël caabi oto jox ko sëñ Saaliw moom sëñ Tuubaa daanaka Xalil da xamoo ne yéen nga ma lu toll nii loolu sëriñ Saaliw wax na ko sëriñ Xalil digg mag Cheikh Abdul Xaadir Cheikh Abdul Xaadir mooy waajuru sama bàjjan waaw kay ragal féete day xañ a wërsëg mooy soxna maam Faati Jili moom la ma sëñ Xalil joxoon ci as bu ndaw mu yar ma yar bu rafet bu ma toogee fii bay mën a wax lu mel nii soxna si def na ci liggéey bu rëy a rëy moo nekk ndindi yàlla na ko yàlla gën a dëgëral barke léppam ak mboolem ñu mbokkal Cheikh Ibrahima Xalil soxna jaar ak ñoom ñëpp soxna maam Binta soxna Ayda ñoom ñëpp ak seen njaboot ci barkeb Sëriñ Falilu Cheikh Abdul Xaadir lan mooy dàkkamtalam mooy ilimaani tey ak bu ëllëgee gën a jamono 1914 ci ndaam daaru alimul xabir Cheikhul Xadim woo borom daarul muuti wax naa ne moom lañ tudde Sëriñ Xalil tànn ko jox naa la ndigal nga dem joxal ma gan googu tur waaye darajay Sëriñ Abdou Xaadir ni mu toll boo jógee fii ci njaareem bay dem ndaam na nga guddal saw yoon ndax képp ku la gis yàlla jéggal ko ci darajay gan gi ngay tudd te eggu ko ci moom kooku mooy waajuru soxna maam Faati Mbàkke nekkoon ci kepparu Cheikh Ibrahima Xalil waaw xalaaxaam ak Sëriñ Xalil mooy lan lu yaatu la naa ci tënk dara rek waaw li ñuy wax wëllëre nga xam ne ndigalal yàlla la suñ boroom nee na ku ko sàmm ëllëg ma sàmm sa lépp waaye ku ko dagg ëllëg ma dagg sa lépp waaw fa bil haadi innal haada kaana mas'uula wëllëre googu nga xam ne lu yàlla digle la loolu dañ koy fekk ci Sëriñ Xalil te loolu Sëriñ Abdou Xaadir moo ko seede te doomu Sëriñ Tuubaa di waxe bakkan wa maa yantiqu anil hawaa ja yàlla waxoon rasulullahi day walaa bal ci doomu Sëriñ Tuubaa loolu la wax dëgg la duñ wax ngir seen bànneexu bakkan Sëriñ Abdou Xaadir boo ko mësaa wax ñaar ñii di ay wëllëre ren danaa ndax seen wëllëre dëggoo na rafet na ni Sëriñ Xalil ak Sëriñ Abo moom soxna may Kabir sëñ bi sëñ waaw mën na ko lii de doy na waar moom waaw Sëriñ Abdou Xaadir moom Sëriñ Tuubaa laa la wax de waaw nga xam ne daraja ji mu am lii ma ci jot a nettali ci ginnaaw rek doy na waaw boo ko mësaa wax ñaar ñi ay wëllëre ay xarit lan lan la cay teg mooy seen wëllëre ñoom ñaar ñii nga ma wax ndax rafete na dëggoo na ni Sëriñ Xalil Mbàkke moom Sëriñ Fallu ak Sëriñ Abo moom Sëriñ Mudu Maamun ak soxna may Kabir waaw ndax xamoon na ne diggante xalaaxa bu am solo bi dox diggante Sëriñ Abo ak Sëriñ Xalil dafa dëggu ba Sëriñ Abdou Xaadir boo mësaa toog ci keppaaram ne ko ñaar ñi ay xarit lan lay wax ndax seenu xarit dëggoo na ni Sëriñ Xalil ni Xalil Mbàkke ak Abo moom soxna may Kabir te ñoom ñaar bu fekkoon yoruñ jikko du rafet maanaam doomu Sëriñ Tuubaa du seede loolu xalaaqa bi dox na diggante bokk na ci li nga xam ne Cheikh Abdou Xaadir Mbàkke wax na ko ci Sëriñ Xalil te ñoom ñaar ku miin na xam ne yàlla da leen a boole sëñ Abo soxna may Kabir moom Sëriñ Tuubaa mooy waajuru jigéen sëñ Mudu Maamun di taw maam Seex Anta mooy waajurum góor mooy xalifa Daaru Salaam léegi xaw ma xalifa sëñ Mudu Maamun waaw teel a xaritoo sëñ Xalil man mi 89 bi may dem daara booba sëñ Xalil mi nga benn oto R20 mook sëñ Abo ñoo ma yóbbu daara gaar bu mag waaw seenu xarit moom sëñ Abdou Xaadir moo ko seede wax naa léegi pour baamtuwaat ko boo ma saa ñëw ci sëñ Abdou Xaadir moom sëñ Tuubaa waajuru soxna maam Faati na ko ñaar ñi ay xarit lan la lay wax seenu xarit ndax dëggoo na ni Xalil Mbàkke ak Abo moom sëñ Mudu Maamun
seen ñaari jikko yu rafet yi ba sëñ Abdou Khadir xam ne sëñ Xalil moom sëñ Fallu ak sëñ Abo loolu moo tax mu dugg ci wax nii. beneen bi nga xam ne tamit si Abdou Khadir Mbàkke wax na ko ci sëriñ Xalil wax joo xam ne moom it lu nit di wut fexee am kàddu gu mel noonu moo ci gën moo ci dàq ndax ki ko wax du waxee bàkkan wa maa yantiqu anil hawaa ji yàlla waxoon rasulullahi day walaabal ci lii may bëgg a wax waaw sëñ Abdou Khadir Mbàkke toog na bis kenn ci njaboot gi sëñ Abdou Khadir daan ne sama doom ji ñuy wax soxna maam Faati sëñ Xalil Mbàkke laa ko jox maanaam mu nekk ab sëriñam am ku toog ci jataay ba daan na ko Xalil moom sëñ Fallu waaw moom de moom xam na maanaam day dox rek maanaam day wër adduna li muy tukki day bari am ku toog ci jataay ba koo xam ne loolu la dugg ci wax ja bi mu waxee ba daaneel kàddoom sëñ Xalil lan la wax daan na ko Xalil dafa mën a ne ci adduna bi maanaam lu neex baayam ak lu neex maamam rek la fa nekk sëñ bi wax maanaam fii rek jar naa yem waaw sama doom ji di soxna maam Faati di doom sëñ Abdou Khadir moom laa dénk sëñ Xalil mu nekk sëriñam am ku toog ci jataay ba mooy lenn waxkat yi rek daanaka Xalil moom sëñ Fall moom day dox rek li muy toog bariwul day tukki lu bari day dox rek day dox kooku loolu la wax jataay ba bi mu daanelee kàddoom sëñ Abdou Khadir dana ko waaw loolu nga wax de waaye Xalil de foo ko mën a dégg ci adduna bi lu neex sëñ Tuubaa ak lu neex sëñ Abdou Fall ci la nekk mooy lislaam lii bokk na ci li nga xam ne sëñ Abdou Khadir Mbàkke wax na ko ci Cheikh Ibrahima Xalil digg mag sëñ Murtala nag moom danaan wax ne mooy sama waajur moo ma defal lépp ndax wax naa ne sëñ Fallu bi yàlla feeñalee ci moom Cheikh Ibrahima Xalil lim xamoon ne lépp benn la dafa jëlaat soxna Maar Sill jox ko Cheikh Mouhamadou Mourtada moo tax mu am ba sëñ Sadex waxoon naa ko ak soxna Bali Mbàkke ak bàjjen soxna mi nga xam ne sëñ Moustapha Basi yoroon na ko moo tax sëñ Xalil daal di wax ne sëñ Murtala moom ma defal lépp yàgg na fa lool nee na sama waajur sama lépp sëñ Murtala mi bëggoon na ko tukki nañ ànd fu bare ci adduna bi daana ko gane këram gi nekk yoonu daaru ngir xalaax bu rëy boo xam ne sëñ Fallu moo leen teel a boole sëñ Murtala tamit nekkoon waajuram ndax soxna marché la fa la mujj ba nim tabbi àjjana ci loxob Cheikh Mamadou Mourtada kon sëñ Xalil li ko seq ci ak baax jikkoom ji nii rek la mën a mel digg mag tamit ñi mbokkal li ñuy wax doomu baay si munu safal man maa ngi fàttaliku bi ñuy nekk sange afe maa ngi leen ci ndongo yi pour ma saa bay ba mbay mi noppi nag yaag fas yëpp dinaa nu nan ko war jël ko maanaam mu jox ko addi Sëñ Tuubaa li mu joxe ci ay fas ak i nag ak i oto kenn xamul ni mu toll kii fi nekkal Cheikh Mamadou Fadal tey nga xam ne Sëñ Xalil bëgg gi mu ko bëgg ngan gi mu ko daan ngane bogo yéen ñëpp xam ngeen ko toog naa fii ci Gabon bu téléphone ne kar di sonné sëñ Abo di woote bu Sëñ Xalil toogee ci photo day toog bu solee mbaxana da koy summi te mi ngi Gabon sëñ Abo mi ngi Sénégal moo tax Sëñ Xalil ba lay wax jullitam xàqan ak bëgg yàllam ak bëgg Sëñ Tuubaa ak ni mu rafet ak taalibe loolu làmmeñ lott na ci tudd ko xalima lott na ci bind ko kon daal di may def mooy naa téye sama laa bi fas Xalil ñi nga mën ngaa toog fii di wax ba nodd fajar te duma jeexal ji Sëñ Xalil kaxbun wa xasaanun wal buusayri qad baraxu wa kulluhum siru nuuru asraaru fa mablaxul xilmu fii annahu basarun wa annahu duna xaqlu wa afkaar la Sëñ Tuubaa doon wax rek ba ne géej kenn du ko mën a tàngay kook li ma wax lépp dama tàng rek bëgg géej waaye la ci des xaw ma lott naa ci wax ko waaw ma ne li Sëñ Tuubaa waxoon rek wala maanaam wala sa yudrak bi ak waay bi tayaar loolu laay wax nii rek ndax océan Atlantique wala Pacifique kenn mënu ko tàng ci kook li ma wax lépp mooy puso bu ma sëpp ci géej li ma ci dese xam ko du leen mën a wax ci télé du leen mën a wax ci appareil ngir suñ sëriñ bi suñ sécurité bi suñ waajur wi suñ lépp nga xam ne du jóg suñ mbir mukk wax naa ne Sëñ Xalil sa ayara ma dem waaye baatinam ba tey mi ngi fi diggam ak waa lislaam ba ci ñi nga xam ne doo nekk ci yeneen tarixa yi Sëñ Xalil képp kenn du miinub jataayam di ko bàyyi ku jaxasoo moom di nga rëcc bu baax lu tax nga jaxasoo Sëñ Xalil bi muy ne ci àdduna ñi mu yoral dépasse
bi may ne Touba man nga xam ne bon xëyee dañuy tëj seen kër ñëw xéwlu gu baax añ ak reer mooy teraanga jooju nga xam ne moom la ko yàlla joxoon nga xam ne këram dara du manqué bàyyi daam mbay bàyyi kebe bàyyi maam Mor Njaay ah ñoom laa ci lim ñu bare ndeysaan nga xam ne fi leen sëñ Xalil fare woon nga xam ne maanaam danoon nekkoon ci keppaaru Cheikh Mamadou Fadal nekkoon ci daara ja sëñ Xalil surtout wëllëre moom gis ku ko ëppale ci yoon yi ak ci lislaam man duma nangu loolu moom waaw waaye loolu lépp rek fi ñu tàmbalee waxtaan wi cosaanam yu baax yii képp ku fi yàlla boole nii rek la war nga mel dund na ci jub dund ci jaamu yàlla jaamu nangu ak jaamu ku bëgg yàlla ku bëgg alxuraan ku fonk jaamu yàlla ku rëyu fit ku teel a am jom ku ñima responsabilité ku bëgg sëñ Tuubaa ku bëgg Cheikh Mamadou Fadal ku wër adduna ku silwiise ku nite ku bari njariñ waaw ku rëy jëf ku fonk kilifa ku bari ngërëm ku am ngërëmal sëñ Tuubaa am ngërëmal Cheikh Mamadou Fadal am ngërëmal mboolem doomu sëñ Tuubaa yi mu dundandool jigéen ñi góor ñi ak ñi mbokkal sëñ Tuubaa ba ci doomu seex yi fu mu leen mas a fekk ci adduna bi luñ ko mas a jox jël na te addiya ju am solo jox leen ko moo xam Mbàkke wala Buso wala ba ci doomi seex yi ba noppi du yem ci teral la dalay woo expérience bi mu la ëpp ci àdduna ak tukki dafa am ay xam-xam dalay woo jox la conseil boo xam ne boo ca toppee lu lay jariñ la barki démb rek la ma ko kilifa Baye Fall mujj wax fii nee na ñoom ñaar danoo daje Cap-Vert ñu ko yàlla melaloon rek sëñ Xalil dafa modeste dafa maanaam boo fekkee mu torse da ngay jàpp ne kii ab taalibe la wala maanaam di sëtub sëñ Tuubaa ngir yar bu rafet bi ñu ko yar te kenn ëppalewu ko dara ci sëñ Tuubaa ñu mbokkal sëñ Tuubaa xam nañ lool bu baax waaw sëñ Xalil bu dee ab cër baatin waaw kenn ëpp ko dara ci sëñ Tuubaa waaye li ko may mooy fonk addiye ak bëri njariñ sas wi nga xam ne moom la sëñ Muntaxaa doon sase ci université bi sas mboolem mbàkk yi doomi seex yi bi mu sasee sëñ Abo dafa sasaate rakkam yéen ñi ne Sénégal xam ngeen li may wax waaye sëñ Xalil lan ko sasoon waaye ak lim joxe ëpp lan ko sasoon ndax kenn du dem di ko bàyyi ginnaaw ngir jom ji nekk ci moom ak fit ak jàmbaar nga xam ne boo nee ko defal benn mu def fukk te mësta sonal taalibeem ci dara kenn du yëkkati kàddoom na sëñ Xalil mas na ma sas dara wala ma wax dara dalay bàyyi sa sago rek yaay dem ba xam ne lii jaaru na sama diggante moom nga def ko waaye sëñ bi kii ku ko am il faut nga sagoo ko kon Xalil naa téye sama laab mën naa wax ba fajar jot li may wax du jeex waaw kon njabootam gi yàlla na ci yàlla teg loxo sëñ Fall mi nga xam ne moo fi xalifaam nekk ku baax ñu xam ko lu yàgg nekk ku ñar nekk ku oyofal adduna nekk ku ñeme njaboot nekk ku teel a ñeme responsabilité suñu borom teg ko ci kanam njaboot gu yàlla na yàlla yeggalaw yoonam ak sëñ Xaadim sëñ Abdou Samad sëñ Abdou Xaadim Jiri sëñ Baara sëñ Ahma soxna aji Maam Buso soxna aji Xujja ñoom sëñ Moodu ak Cheikh Mourtala moom soxna Jaara ak njaboot gu jigéen ñoom ñëpp yàlla nañ eggale yéene sëñ Xalil gudd fan lool yàgg fi di ñaanal seen waajur ba sëñ bi fa mu nekk mu kontaan ci ñoom kontaan ci ñun taalibe bi yëpp ci barkeb sëñ Tuubaa kon liñ ci mën a wax yaatu na bari na lool baatinam nag moom maanaam bu ma ci duggee damay lii aaja yim faj fii ci Gabon ak ci àdduna bi ñu xam ko ci ñoo xam ne demoon nañ fii ci Gabon ba bëgg dagg bii nga xam ne amul sax lu ndagg bii dàll yi ñu sol amul ko yor ay restaurant nekk ci ay jafe-jafe mu tibb lim am sëñ Tuubaa defal leen ba nekk fi bokku ñi fi ëpp teraanga lim fi def ci Gabon ak ci àdduna bi kenn xamul ni mu toll waaw kon daal kàddu yaa ngi noonu man ko gudd na ba noppi sax ndax waxtaanu WhatsApp la rek mënoon nañ ko topp waaye buñ ko toppee day gën a gudd ndax liñ ci dese xam ko rek te jotuñ ko wax te mi ngi fi danoo xam ne buñ ko ci dolli rek day gën a gudd ba waaw waaye xam naa lii moom ab tàmbali la bu yàlla defaatee ñu feex yeneen jamono rek mën nañ cee waxal lépp waaye daal fi ñuy wàcce kaddu gi ñu ngi waxtaane jullit bu baax ñu ngi wax ki ñu doon waxtaane koo xam ne mësta fàttali tax ñu bind ko muy jaamu yàlla mësta boole boroom ak dara ñu ngi bëgg a waxtaane
maanaam ku Sëriñ Tuubaa di tiitaroo bokk ci surriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyal Mustafa tajtahidu li olof yi di wax naan bu Sëriñ Tuubaa ñëwaatoon ci saaxir ni ñu koy waxee rek ñi du soppi ab jataay kii ñu doon waxtaane ci la bokk nekk ku sagal lislaam ñu ngi doon waxtaane ku sagal yoonu murit koo xam ne fu mës a dem ci adduna bi waxam ak jëfam iskay rek luy siggil lislaam luy siggil yoon wi luy siggil waa kër Sëñ Fallu bari ngërëm lool am ngërëmal Sëñ Tuubaa am ngërëmal Cheikh Amadou Fadal mboolem doomu Sëñ Tuubaa yi jigéen ñi ak góor ñi li ma dégg mu nettali ko ci doomi ji Sëñ Tuubaa yu jigéen yi ni mu leen defoon sëriñ ak alaaxa bu rafet bi mu seqoon ak ñoom loolu nettali ko xëyu jadaay bi ak li ma dégg mu wax ko ci expérience su adduna ak fi mu dem ci adduna ak ya ci xew ay intervention yu mu def ci saaxir ak baatin loolu nettali ko xëy ci WhatsApp waaw kon daal gudd na ba noppi nan taxaw fii taalibe bu doon waxtaane sëriñam waaye la ma waxoon rek bu kenn déglu waxtaan wi jàpp ne waxtaanu xeer la lépp luñ ci wax luñ mën a waat ci alxuraan la waaw nit nag loo ko jege-jege boo maanoo rek mën ngaa wax ci moom kon daal ñu ngi wax ci kàddu gi liñ dese rek mooy ñaan ci barke alxuraan ak rasulullah ak yonent bi yàlla dolli koy ngërëm ak leer fam nekk ci àjjana ci barke Sëñ Tuubaa njaboot gi mbay àdduna Sëñ Fallu di xalifaam ak i rakkam yàlla na leen yàlla may fanu gudd ak wér ban eggale seen yéeni waajur ànd ak seeni waajur ñoom ñëpp ak taalibe yi ci barke Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul jërë ngeen jëf lépp lu ci dëng ñu ngi koy jégalu lépp lu jub dafa ko addi Sëñ Tuubaa maa ngi jégalu bu baax wax lu ma toon a wax ak fàttali ma to wax Sëñ Muntaxa yàlla na ko yàlla yàggal ak Sëñ Abo mi xalifa Cheikh Amadou Fadal ak mboolem murid ak jullit yépp ak mboolem kilifay tarixa yi ñu faatu ñëpp di ay jullit yàlla na leen yàlla yërëm kër Sëñ Xale yàlla na ci yàlla gën a teg loxo musal ñu ci saytaane njaboot gi ànd ak seeni waajur ak ñun taalibe yépp ba lépp lu nan def ci màggal ak gàmmu Tuubaa bugg fépp bu dee fukk yàlla nañ ko multiplier ba mu milliard ci barkeb Cheikh Ibrahima Khalil mi nga xam ne saahiram moo dem waaye baat nañ demut mboolem ñi ma tudd nag ci taalibe yi maanaam ñi ma tudd yóbbaat nañ leen waaw nuyu naa ñëpp siyaar ñëpp seen mbokkum taalibe Ibrahima Khalil di kenn ci waa kër gi da doon feeñal yéeneem rek di waxtaane waajuram di waxtaane sëriñ waaye lépp luñ ci wax rek maanaam rusul mu wër adduna rusul tamit ko ko déglu jërë ngeen jëf ba yeneen jamono wa adaaxul fadaa'il fédéral wassalaamu aleykum wa rahmatullah barkeb sëriñ Fallu barkeb Cheikh Ibrahima Khalil